asalaamaaleykum gars yi maa ngi leen di nuyu waat di leen dalal ak jàmm Sen Sport 221 the best sport channel. Mamadou Sylla ak Girona duñu mën a monter ci li nga xamante ne mooy La Liga bu Espagne ci ren jile gannaaw bi nga xamee ne dañoo ñàkk match retour bi doxoon seen diggante ak Rayo Vallecano. Girona nag ñoo gagné woon match aller bi ci play-off yi ba 2-1 ki nga xamante ne mooy Mamadou Sylla ak ñi nga xamante ne Girona dañoo ñàkk tey yi ci match retour bi ndax 2-0 la leen Rayo Vallecano dal di dóor jamono yi Rayo Vallecano mooy monté ci li nga xamante ne mooy La Liga kon Girona dañu am pour xaar next year muy déwén ngir mën a monté waat ci li nga xamante ne mooy première division bu Espagne. Mamadou Sylla nag dal di def saison bu rëy ak club boobu nga xamante ne mooy Girona dugal na lu toll ci 11 bi am lu toll ci 6 passes décisifs ak club boobule di Girona. bitim réew ki nga xamante ne mooy Ousmane Dembélé moom nag dafa dal di am blessure bi nga xamante ne bi ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar yi du mën a jouer ci match bi nga xamante ni France war nañu ko jouer seen diggante ak Portugal mu nekk 3e journée bi nga xamante ni ci àllarba ji la war a dox diggante Portugal ak France muy journée bu mujj bi nga xamante ni nekk na match bu am solo ci diggante ñaari équipe yëpp la ndax ñi nga xamante ne ñoo di Portugal dañoo ñàkk seen diggante ak Allemagne seen match bii ñu weesu soxla ngir gagner pour mën a qualifier France nag jamono 4 points la toogee gum qualifié gul dafa soxla ngir gagner wala mu am match nul su bëggee qualifié match bu am solo la ci Blues yi waaye jamono yi buñ sukkandikoo ci kayiti xibaar yi kii di Ousmane Dembélé dafa daal di am blessure ci wóom bi maanaam ci zone bi ci la daal di am benn gaañu bi nga xamante ni ñu ngi séntu ne daal ci 8e de finale yi ci la ñu koy gis bu fekkente ne France qualifié na ci 2e tour yi. UEFA dal dinañu ubbi ab enquête mu jëm ci li nga xamante ne mooy brassard de capitaine bi nga xamante kii de Manuel Neuer dal dina ko woon takk ni ki démb te mu am couleur LGBT muy couleur góor jigéen yi lii nag nekk loo xamante ne UEFA dañu koy tere ndax jàpp nañu ne daal lii daal ab politique la loolu waral na ba buñ sukkandikoo ci kayiti xibaar ñi di UEFA jamono yi ubbi nañu ab enquête mu jëm ci Dutch football muy fédération football bu Allemagne te amaan na kat ay daan yu métti mën na leen ci fekk rawatina sax ay koppar yu am solo yoo xamante ni amaan dinañ ko ci fay ndax li nga xamante ni mooy couleur góor jigéen yi muy LGBT plus bi nga xamante ni ñu bëri ñu ngi koy def ci seen i capitaine UEFA ñoom caaxaane wuñu ko ndax jàpp nañu ne daal ab politique moo ci laxasu te ñoom lii daal nekk na loo xamante ne jamono dañ koy tere bu baax a baax loolu waral na ba ki nga xamante ne Manuel Neuer amaana takk gi mu takk capitaine armband bi ab rëccute bu am solo wala rëccute bu rëy rëy mën na ci juddoo bu fekkante ne daan yi nga xamante ne UEFA nar nañu ko daan ñi di Dutch football dal dinay dal ci seen kaw. transfert ki nga xamante ne mooy Raphaël Varane gannaaw bi nga xamante ne Sergio Ramos dal dinay bàyyi Real Madrid ni ki fan yi ñu weesu ki nga xamante ne mooy Raphaël Varane nag buñ sukkandikoo ci kayiti xibaar yi moo nekk ci yoon wi ndax kat gannaaw bi nga xamante ne dafa rejeté ñaari yoon contrat yi nga xamante Real Madrid dal dina ko tegal ñaari at la ko Real Madrid dal di ko tegal ngir mu yokk li nga xamante ne mooy contrat bi des foofule maanaam mu extend li nga xamante ne mooy contrat am waaye nag kii di Raphaël Varane dafa dal di rejeté li nga xamante ne mooy offre yooyu le loolu war na ba buñ sukkandikoo ci kayiti xibaar yi ki nga xamante ne mooy Varane ñi nga xamante ne ñoo koy représenté muy ay agent am dinañu waxtaan ak ñii di waa Manchester United buñ sukkandikoo ci kayiti xibaar yi semaine bii di ñëw dina am ndaje moo xam ne dina dox diggante agent wu kii di Raphaël Varane ak ñii di waa Manchester United. transfert ba tey Chelsea football club ci xëccoo bu métti bi nga xamante ne moo ngi ko seen diggante ak ñii di waa Paris Saint-Germain ci ki nga xamante ne mooy Achraf Hakimi buñ sukkandikoo ci kayiti xibaar yi Chelsea football club jamono yi par nañoo te ki nga xamante ne mooy Loftus-Cheek bi nga xamante ne jamono yi joueur Chelsea football club la bi nga xam ne dañ ko able woon kayiti xibaar daal dinañu wéral ne ñii di Chelsea par nañu ko dugal ci deal bi ngir war a mën a jot ki nga xamante ne mooy Achraf Hakimi bu ngeen fàttalikoo nag fan yi ñu weesu Paris Saint-Germain tegoon na lu am solo muy 60 millions d'euros ngir mën a signé ki nga xamante ne mooy Achraf Hakimi waaye Chelsea football club ñoom par nañu teg xaalis ak joueur kon jamono yi xëccoo bu métti moo am ci diggante ñii di waa Paris Saint-Germain ak Chelsea football club ci kii di Achraf Hakimi. match yi nga xamante ne mooy xewoon ci bëccëgu tey bi ci li nga xamante ne mooy UEFA Euro bi muy championship bi nga xamante ne jamono yi mooy daw foofu la ca tugal Italie nag dafa daal di dóor Pays de Galles 1-0 jamono yi moom Italie qualifié ci li nga xamante ne mooy 2e tour yi ndax am na 9 points moom moo nekk ci bopp classement bi Pays de Galles nag donte na ñàkk na seen diggante ak Italie jamono yi moo nekk 2e ndax am na 4 points jiitoo ñi nga xamante ñoo di Suisse ci wàllum goal différence ndax Suisse gannaaw bi mu dóoree Turquie moom itam am na lu toll ci 4 points waaye comme ni ma leen ko waxee goal différence moo dox digganteem ak Pays de Galles kon Pays de Galles ak Italie ñoo daal di qualifié directement Suisse nag day xaar ci li nga xamante ne mooy résultat wu match yi di ñëw amaana mën na bokk ci li nga xamante ne mooy meilleur 4e yi ndax kat ñeent équipe moo war a compléter li nga xamante ni mooy équipe yi war a jouer ci 8e de finale yi kon Suisse jamono yi candidat la am na chance bu ngir mën a qualifier ci li nga xamante ni mooy lii di 2e tour yooyu le kon day xaar donte ne am na 4 points ci li nga xamante ni mooy match yi di des ñeenti club wala ñeenti équipe ñoo war a jël meilleur 4e ngir war a mën a compléter équipe yooyu nga xamante ne war nañu mën a jouer ci 8e de finale yi Italie ak Pays de Galles ñoo qualifié directement jamono yi gannaaw bi ñu jëlee premier ak 2e